nga xamante ni fii moom lañ fi fekkan suñuy mag daan ko doxal mu di ku mel ni Cheikh Moussa Fidior ak Baye Sidi Fall ak Baye Naar Fidior suñuy jëwriñ ñu fekkan leen fi ñu yoroon daayira bi àndal koog suñuy waytu ñu sos ko fi bu ñu xoolee ci tey war naa doon ci ñaar fukki at ci jamonoy Serigne Naar Jenn ñu di ko topp di ànd ak moom ba yàlla dugal tey jii ñu nekk nii ak Cheikh Sidi Naaru Serigne Naar muy suñu sëriñ suñu jëwriñ ñuy ñaan mu yàgg fi te wér kon mbokki taalibe yi nga xamante ne fii noo àndoon sof loolu foofee ñu ko safar noo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen dellu di leen ñaan
tuut tànk yi nga xamante ni si dab si nan ba bokk ak ñun ak liggéey bi nga xam ne bu ci ëpp dañu koo batale ak ñoom ba ñu di ko doxal nanu leen gën a yaatal bu baax a baax gën a leen a tëragal bu baax a baax te nu gën a booloo gën a dolli ak yërmande ci ñoom ngir liggéey bi gën a mën a rafet ginnaaw bu loolu jàllee mu dolli di sant suñu jëwri yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal nekk fii di kër Serigne Malick Diène di leen ñaan suñu booloo ak suñu ànd nanu ko waxee woon ak ñi daaw noonu rek lañu continuer di ko yeesal nun day ay tout tànk la loo xam ni danoo ne fi kii kër sëñ bi ngir ànd ak ñëpp koo xamante ni sii rek taalibe nga ci kër gi ak foofu dëkk ak foofu ne tàllal nañ la loxo gënu ànd liggéey ak sëriñ bi mu dellu di ñaan sëriñ bi ak i rakkam ñoom it mu dolli fi yàgg téwér ak kattan ak mën a jàppale te ak taalibe yi nga xamante ni ñooy gën di dolli mën a liggéey ak sëriñ bi kon nañ doon la gën a góorgóorlu waat bu baax te wéy ci ndigal yi nañ ko daan defee rek kàddu yi nag xam naa dañ koy wàccee foofu maanaam naa gën a gudd nag waaye jotaay bi mooy tax dañ koy def nañ ko daan defee rek bàyyi ñu jël bàyyi Sidi Fall moom sëñ Baara Diène mu yeggale lenn ci kàddu yi jox sëriñ bi mu dolli ñoo defal ay ñaan ak ñaax ak dàgg ñu dellu ci liggéey bi ñu ngi jéglu kàddu yi bu baax a baax ndax leer na ñu jégg nañu daal bi ci sëriñam nam war a doxale waaye nag ñi ma àndal ñoo ma ñaanal kàddu yi mu doon ko jottali kon bàyyi Sidi ñu ngi lay jox li nga xamante ni si mooy barkeel bi nga xamante ni dongo yi ñoo ko jot a dajale ñoo ko tàmbalee woon nag ci ñaata yaakaar naa yi dem nañ ba yegg ci lim boo xamante ni fii yow sa bopp di nga ko mën a jot bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit mbokk taalibe yi mbokk dëkkandoo yi fi daje kenn ku nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant te jiital ci nuyu Sëriñ Sidi Naar yal na fi yàgg te wér ci barke Cheikh Ahmadou Bamba maamam ja barke Cheikh Naar Diène Sëriñ Sidi Naar yal na fi yàgg te wér yàlla may ko fan gudd war na ko wér musal ko ci lépp ak ndox musal ko ci lépp luy lor ak suñu Baara Diène kon sëriñ bi teewal na fii nañu ko daan dëgg ànd ak daayira soppay Sëriñ Naar Diène daayira Taysirul Asir bu Sëriñ Naar Diène tey ñu di ko jébal Sëriñ Sidi Naar Diène mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Naar Diène yal na fi yàgg te wér Cheikh Naar Diène yal na yàlla dolli ay leeram Cheikh Naar Diène yàlla dolli ay leeram Cheikh Sidi Naar Diène moom yal na fi yàgg te wér ak ci rakkam ak i doomam ak taalibe yëpp ak mbokk jullit ak mbokk taalibe yëpp kon nag sëriñ bi niñ ko waxoon rek dellu si nañu fii nag di fas yéene jébali daayira bi noo ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal fan wu gudd lool te mu ànd ko wér jenn yàlla na nga fi yàgg te wér liggéey bi nag nanu ko daan defee rek noonu lañ koy def fas na ni yéene nga ñaanal nu ci mu gën a jëm kanam ndax njël dañ ne ko yóbbul yàlla kon nag noo ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér jenn suñu xol seet na bu rafet nañ ci yow jot itam yàlla nag bu suñu yaakaar ko yàlla ba suñu yaakaar dina fi yàlla yàgg suñu xol seet na tey ak ëllëg jërëjëf jenn ci saw doxin ak sa liggéey képp ku topp ci yow de te xool ci yow dana am doxin bu mu gis ci yow bu ko doxee du am dara lu ko doxee kon nag noo ngi lay sant te di la gërëm ci saw doxin jërëjëf jenn yàlla na nga fi yàgg lool te wér barke sëñ Baara Diène sa maam barke Cheikh Naar Diène jërëjëf jenn jërëjëf suñu xol sedd na guy. sëriñ bi mu ne aoudu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mboolem mbokki taalibe bi fi teew yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jottali it ak cant bu baax ak i ngërëm ci seenu taxawaay ak seen pësséef ak seenu booloo ngir liggéeyal sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax gërëm na leen ci bu baax nee na yéen waa daayira bi bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw sant na ñëpp gërëm na ñëpp nee na xam na pësséef yi
ak taxawaay yi ndax nee na lii bokkul ci seen jëf yi ngeen jëf rek li bokkul ci seen jëf yi nga xam ne jëf ngeen ko bokk te jëf ji lépp li ngeen di def ci kër gi yéen a koy def bu dee baas yéen a koy def yéen a koy def bu ñu noppee yéen a koy dindi lu fi tax yéen a koy setal kon nag loolu rek doy na ko sëkk moom mu sant leen ci gërëm leen ci bu baax rawatina nag liggéey bii nga xam ne nag da ngeen koo tàmbalee woon ci kanam sëriñ bi di ko doxal baag si fii nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax di leen xamal ni ab taalibe de lii rek laa jëfam rek laa wéy ci ndigal mooy tere ñu laaj la nga joxe ñu liggéey loolu nga liggéey nee na lii rek mooy yoonu Sëriñ Tuubaa mooy yoonu murit ku ci nekk rek yaa ngi ci yoon bi ku ko fi bàyyi nag yaa nga ca ñàll ko kon nag nee na nañ ci góorgóorlu bu baax ndax sunu kilifa yi fi jiitu woon day ñoo na woonu xam-xam ñoo na man te coono bu ne daan nañ ko sonn ci loolu yi bi Sëriñ Tuubaa nekkee Jolof Seex Isaa dëkk fii ci Ndar li mu daan defar ñu di ko yóbbu lu mel ni ay ndawal yu ñu muusal fii la ko mag ñi daa yanoo di fekk sëriñ bi Jolof te booba Jolof amul yoon sori na te it ndokkaay yi bari na ci yoon bi te it dañ ca daan dem te it suñuy maam rek ñoo àndal moom te seeni maam rek lañ ko doon def te la ñu bëggoon rek ngeen bëgg kon nag nee na góorgóorlu leen bu baax fas yéene wéy ci ndigal rek mooy di koy tere taalibe moom amul lu may jëfam te jëful daa am doole lool ndax alxuraan dana wax ni kenn mënta am li nga bëgg te nangu woo joxe li nga gën a bëgg lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna mënoo am mukk li nga bëgg te fekk yow la nga gën a bëgg nangu woo ko joxe ngir yàlla kon nag nee na nan góorgóorlu bu baax te nee na joxe sa alal ci yoonu yàlla fi mu mën a yóbbu ab jàmm moom rek moo ko mën nee na dinañ ko faral di nettali Seydina Usmaan mooy ñetteelu xalifa Yonent bi am na daraja joo xam ni amewu ko ci julli amewu ko ci woor ci joxe addiya rek la ko amee ba Sëriñ Tuubaa wax ci raaya ni Yonent bi nee na Seydina Usmaan yawmal xiyaam dina ramu juróom-ñaar fukki junni ruux yoo xam ni sawara da leen a yaayaan ba noppi wa fii xaala nabiyu Usmaan yaxu fii sabiina alfan wa kullun aqun naar loolu mi ngi ci raaya Sëriñ Tuubaa bi ko waxee waxi Yonent bi la nettali te booba day jëf Seydina Usmaan ci yoonu yàlla moo ko may daraja jooju te ña mu àndaloon dañoo bokkoon ci julli bokk di woor bokk di def lépp waaye nag nangu gëm doon nangoo joxe alal ca yoonu yàlla ci la amee daraja jooju loolee nag day du fi jóg ba nëgë joxe ñàkk saw alal sa alal mu lew la doon nga nangu koo joxe ngir yàlla loolu moo joxe sa del rek ñooyam sahaaba ya li ñu nu rawe bi ñu ànd ak Yonent bi ñu ànd ak Yonent bi dañoo joxe woon seen bakkan xare bu dikk ñu nangoo toor seen deret ngir Yonent bi am li mu bëgg Sëriñ Tuubaa it mi nga xam ni moo doon ni Yonent bi arfan bi arfi sunu borom suppil ko ñaq wi ko teel bi ñaqal kon nag ku nangu la ñaq moom nangu laa joxe nekkoo ci dara ndax julli baax na lool woor baax na lool mooy ñaareelu ponk yi ci lislaam danoo war nun ñëpp nu di ko def di ko digle waaye nag mu jafe na li ëpp ci nit ñi
bu ne allahu akbar kabbar balaa faatiha jaa jeex seen xel yi war garab yi dem ci géej yi dem ci marché yi dellu si waat julli gi bu dee juróomi minute benn minute képp duñu ko teewlu duñ ca teewlu bu mu ca teewlu amu ko ca te julli la ca am solo mooy teewlu nga nee na nan koy def nag ndax ndigal la waaye daal lii nu Sëriñ Tuubaa indi amul morom nee na nan ci góorgóorlu te sax ci wéy ci ndigal bàyyi tere jaamu yàlla joxe sumu ñaq nee na mbir mi daal foofu la nekk nee na yàlla na ci yàlla saxal nee na mi ngi ñaan nag ci darajey sëriñ bi barkeb Seex Isa barkeb Xaadimu Rasuul barkeb Seydina Muhammad mii borom guddi gii nu jëm yàlla na yàlla fajal nu aajo yëpp yàlla na yàlla jubal suñuy mbir saayir ak baatin àddina ak àllaaxira nee na mi ngi sant ñëpp nag daa fekk ni cant moom mbooloo bu ñu àndee day am ñu jiitu rek boo tuddee ña jiitu nag mel na ni tudd nga ñëpp buñ ci jiitalee Baye Sidi mii ak sëñ Moussa Fior ak sëñ Naara Baye As mii rek day mel ni ñëpp dugg nañ ci biir góor ñi ak jigéen ñi sant na ñëpp gërëm na ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na daayira bi li ngeen fi indi ginnaaw yi fi mbooloo la xam na ni ma des na koo tudd toll na ci téeméeri junni nee na loolu nag nii jamono ji demee ci pësteef rek xam na ni ngeen ko defee kon nag jërë ngeen def rek asalaamaaleykum Amin.